asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nañ waxtaanee musiba bi xew kero xale yi doon jaar ci ndox mi pour dem Europe ñaar fukk ak benn ci doomi Gambia seen bakkan des ci. bi ma gisee xibaar bi I felt the need to speak about it immediately waaye li njëkk a ñëw suma xel ma laaj ko suma bopp mooy nan laa ci mën a waxee wax ju ñor without sounding insensitive parce que ay bakkan a ci des. waaye ma realize ne in order for me to speak my mind foog ma risk coming off unsympathetic, which I think I'm totally okay with ndax man sëñ Mutafa ku ma yàgg a seetaan war ngaa xam ne nooyal ak nëppal manuma ko te duma ko jéem. gune yi dee ci ndox mi I cannot imagine what their families are going through right now. maa ngi leen di masawu deeply on behalf of every Gambian. gannaaw loolu yéen ndongo yi kat na su yi fi yàlla baax laa bëgg ngeen déglu ma bu baax. soo amee the capability to pull 100k or even half of that pour fay gaal you are not living in extreme poverty. yéen ngeen a fone Gambia rek a metti xanaa. This fantasy world you're chasing doesn't exist. So they may other parts of the world. You will probably get better income. Why didn't you figure different sets of challenges? And that's dunya for you. You could argue ne sa parents are Njalah halis. And if that's the case, maybe your parents are not suffering enough for you to take that chance. This delusion you have is all because of nyete, yakamte, bugulun dohe. You see people shining si finish line and you want it now. Li ëpp si yéen went to school but didn't have the drive to study and excel. su fekkee school is not your forte métier yaa ngi fi go be someone's apprentice nga start foofu and work your way up. but they did. African bi wants to look neat su ñoo liggéey so they could give a certain impression. I want you to understand ne wealth am du xaalis bu bëri ak ay kër yu rafet rek. some people have just the little they need to survive waaye yàlla baaxee leen wealth of health wér gu yaram or wealth of knowledge. But of course, an ungrateful clown will overlook these blessings. Seen xelaat soriwut moo tax yéen ñu bari man ngeen am alal but still be mediocre. Success soo ko togg breeds contempt. Ease doesn't pay well. It is highly unlikely ne yàlla dina jox nit a calling of some sort and use them greatly to benefit society without putting them through tribulation. li ma seetlu mooy da ngeen am very big dreams but you lack direction and discipline. liggéey yi yëpp la booy xeeb lu mel ni napp jën parewuloo ko def but you are willing to risk swimming with the sharks ci ocean bi. dafa am level of maturity booy war a unlock sa fii to realize ne sa perception of what take looks like is very superficial. ñaata at nit ñaa ngi dee ci gaal yi you didn't learn and your media personnel will sit and blame it on Adama Barrow. parce que yëpp faulty government bi la of course right. yéen kenn waxul leen dëgg. if you went nga jàll and made it financially congrats bro. I am genuinely happy for you but there is no way I'm condoning this. Europe is nice perhaps foofu la xaalis bi gën a gaawee and I'm not saying don't fight for what you need. it is necessary and yaa ngi young so I made a zeal to do better. go be rich ñun ñëpp moom lañ bëgg but at the expense of what? sa bakket? That's like having a horse amuloo ngooñ nga jaay fas bi jëndee ko ngooñ. the wall I know bi yàlla créé shortcut amu fi soo bëggee dara is going to cost you something. sàcc sax dafa métti du barke te doo xam jàmme xol. président Barrow li ko war ci réew mi ndax def na ko déedéet defu ko. yow li la war def nga ko waxuma ci réew mi de sa bopp defoo ko because da nga lazy and you are not thinking right. so bul project sa own shortcomings ci keneen. président bi same Gambians that are complaining now ñoo ko sànnil teg ko fa. this government is the perfect representation of our characters. it's up to you to decide if that's good or not. Gambian bi ñemewut dëgg musiba yi saa yu fi xewee looy dégg ndeysaan yooni góor la bugg a teral ndey ak baay rek rest in peace. how's that helping ñi fi des bugg a dem. wax leen nongo yi dëgg yàlla bu la may wér ak jàmm he owes you nothing. loolu sax bu ko sooboon mu xañ la ko moo la moom. suñ mbokk yi sa Palestine gis ngeen li ñuy dund. su bagwee yu mel nii waree make sense for any land on earth it will be for the Palestinians. migration lu dagan la. Islam doesn't just allow it daf ko encourage in fact. waaye situations yu mel ni bu Palestinians yi moo taxoon nit kuy face some kind of persecution fi mu dëkk migrate to another land bu mën a xamee jàmm. so saying ne soo jaaree ci gaal yi dee ci ndox mi ci yoon yàlla nga ne ba tax duñ la xisaab it's absolutely un-Islamic. if anything it's next to rey sa bopp. I'll close by reminding you ne bakkan bi benn sell la. it's not some video game where you get to come back. take care of yourself bro.
Don't forget to like and share. I'm not a lot of you are pissed, but I don't really care, honestly. So then my cancel my sidiga. We should probably read some comments, boy. The family Serign Mutafa is becoming the new goat. I'm sure you're gonna have to hold on for you. No more introduce it like cook, bro. Cause it has to be solid, man. Paske boy, these two characters, boy, set the bar so high. I've overdove. Bad with that hold on you. Understand what it. We're gonna read comments there, right? I'm tired. Think I should go sleep. Also today is my birthday. I am officially old. Guess how old I am, bro? Bro, I'm really proud of myself, man. I don't know. I am very, very